asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi ñi ngi amaat contentement di dalalaat ci suñu émission Serigne Aliou Niang xam-xam laataa boobu ñu bàyyi sëriñ bi nuyoo sëriñ bi ñoo ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin bismillah sama. waaw sëñ bi tey nag dañ bëggoon nga ñëw ci wàllum seet bi nga xamante ni danga ko waroon may askan wi laataa boobu nag ñu baaxee leen numéro privé yi nga xamante ni mën ngeen jot sëñ bi muy 78 287 25 44 wala 77 853 67 95 ñu bamtuwaat dañ bëggoon tey nga ñëw ci wàllum seet bi nga xamante ni danga ko bëggoon a baaxee askan wi bisimilah sëñ bi. waaw wàllum seet bi nag tey dafa amoon benn mbir boo xam ni dama ko diggee woon muy wàllum askar buy ubbi wërsëg. askar nag buy ubbi wërsëg bokk na ci askar bi muy numéro 14 xam ne day xibaar xaalis. dégg nga muy Yunus moom mii dégg nga wolof naan ko nas la moom day xibaar wàllum xaalis. dégg nga moom mii nag askar boo xam ne la lu doy waar la ci wàllum wërsëg tey nag bëggoon naa ñu développé système waaye xam ne daal bëgguma daal léegi di ci sori loolu damay bëgg di ci raay rek laa ci defoon ndax buñ ci duggee sama yaram lay tàng waaw ndax dafa doon loo xam ne tey lu baree bari damay gis léeg-léeg nit ñi di ci wax waaye tey jii damay gis sax gone yi léeg-léeg ñu ci génne wàllum football xam nga football lu ñu koy génne dañuy jël askar bi ñu xaaj léegi nag lii rek laa la yamal léegi nag nit léeg-léeg mu woo ma ne ma damaa bëggoon xam pari foot xalaay def wala XAMXAM xaw ma damay bëgg tey jii nga wax ma ci wàllum askar yi ni ñu koy defee si wàllum génne ci pari foot jàngalewu ma ko kenn man duma jàngale loo xam ne diine da koo dàq muy wàllum parier diine daf koo dàq kon du man mi maay toog naan dama ci jàngale dégg nga duma ci jàngale insha allahu taala dégg nga kon loolu jarul sax di ma ci woo dima ci laaj ndax dima ci jàngale dégg nga waaw xam naa ni ñu koy defee te yomb na waaw lii rek laa ci mën a junj pour ñi ko xam ñu xam ni xam naa ni Aliou Niang nii toog di ko wax xam na ko dégg nga te ñoom bi ñu yor Sénat fiable waaw am na si sama benn gone fay na 180 000 xaw ma 175 000 waaw yooyu la rek ndax sawaay 180 000 la ko laaj mu jox 175 000 sawaay jàngal ko ba pare loolu waraloon ma jàngalaat ko mu leer ma ne ko demal nga essayé dégg nga pour dama ko bëggoon a wan rek waaye moom xam moom wóolu naa waaw xam naa ni moom daf si ma koy jox yëpp xam naa ni du ko caaxaan te xam-xam bi gis naa mu sonn ci ay at dégg nga moo tax ma wóolu ko woon tojal loolu kon boo gisee askar yi du ma ci mës a waxtaan ci côté boobu lu araam jarul di jàngale ndax da ngay dee boo deewee bu ñu leen buggal sa bàmmeel ka nga ko jàngal fu mu accès ñu ne ko yow li tax foo jëlee sa alal mu ne sëñ Aliou Niang ma ko jàngaloon ñu boole ko say bàkkaar boole leen yéen ñaar di leen duma te alal ni àdduna jaraluma ko maa ngi sax dégg nga te askar yi au lieu que nga ciy dem di jàng ay pari foot ak yooyu li gënoon a gaaw day wax nag dafa mën a wax moom ci mas waaw mën nga am 1100 su gañe boo koy jëfandikoo dégg nga waaye nag du ñu encouragé benn ndaw mu koy jëfandikoo ci anam boobu au lieu que nit ki nga ko nar a jàngal ni muy jàng pari foot léegi dinaa la may pari foot bu gën a yomb XAMXAM ngeen bëgg ba su àjjuma wutal nen am nga nen wala bindal askar bii ci nen bi waaw askar bi bind ko ci nen bi wala askar bi ayuba mi bind ko ci nen bi Yunus may ayuba mi bind ko ci nen bi ñaata yoon nga koy bind ci nen bi 7 fois waaw dégg nga mën nga koy bind ci nen bi boo paree nga jël nen boobu tàbbal ko ci ndox baxal ko ba mu bax fajar nga koy def kenn du ko def nag digg ba cëg fajar lañ koy def dégg nga diggante bi jant bi di leer ak jant bi di duggante bi lëndëm diggante boobu nga koy def boo ko defee ci fajar bu ñu jullee fajar ba noppi rek nga koy def nga lekk nen bi boo lekkee nen boobu jour boobu danañ la jox xaalis boo xam ne gëj nga koo téye wala mosoo koo laal sa dund gi waaw nga def ko ba noppi man mii def naa ko defati ko waaye yooyu dafa am yoo xam ne bu jamono jekkoo la wala nga am soxla instant ngay boo julli jee ñëw rek gaawantu ut ab nen wala nen ba nga jënd ko fanaanoo ko bu fajar gi du bitig yëpp a ibbi boo xëyee suba
nga bind ko si nen bi 7 fois da ngay jël big feutre rek nga bind ko bu la neexee nga bindee ko nii bu la neexee nga bindee ko nii bu la neexee nga bindee ko bind mii ma bind bindee ko nii dëgg la dégg nga bu la neexee nga bindee ko nii nga bind ko 7 fois ci nen nga lekk nen bi wërsëg bés boobu foo jaar danañ jox alal joo xam ne gëñ ko koo laal waaw kon moom mi dafa doy waar bu nekkee jaaro gars yi lii la ñuy jël def ci jaaro nii moom mi dañuy jël Souleymane askar bi mooy Souleymane ñu jël moom nasa mi dugal ko ci biiram lii mooy secret jaaro waaye mënu ñoo jàngale lépp en 100% ni ñu koy defee waaye moom mii sax boo utoon xaalis jaaro xaalis rek nga bind ko ci kawam takk ko waaye nag tomb yi boo ko mënoon defee or tomb yi doon ay tomb or ñu def ko or moo gënoon a gaaw doo banque mu loxo boobu moom kay day nangu rek waaye du toog moom di kii loo amul woon boo takkee jaaro bi danga ko am jaaro bu doy waar la dégg nga lii tomb yi kase boo ko jëlee nga def ko noonu la doy waar waaye nag soo xamoon seen sunguf xam mala mi muy ànd ak tomb yi tomb bu nekk am na mala bi muy ànd ak tomb bu nekk am na mala bu muy ànd ak tey jii moom mii di Souleymane am na mala bu muy ànd ak moom mii di Ayuba am na mala bu muy ànd ak mala bu nekk nga ut ci cëri mala boobu fenn ci cëri waaye nag dafa am cëri fu mu gën a gaaw parce que moom mi tey bu fekkee moom mi am na sax feebar foo xam ne bu taxawee feebar bi nangam la lay xibaar ci jëmmu doomi aadama bi bokkul ak askaal yi xibaar feebar dafa am askaal yoo xam ne bu ñu ñëwee ñett lañ am yoo xam ne dafa am ñoo xam ne dañoo baax askaal yoo xam ne dañoo baax bu ñu ñëwee ci feebar boobu feebar buy gaaw a wér la dina am finalité bu baax bu askaal yoo xam ne ay jinne lañ bu ñu ñëwee li ñuy wax ci finalité feebar nit ko wér bariwul dee rek dégg nga wala faj bi dana laaj alal joo xam ne daanaka dana metti torop dégg nga ci gars yi ba moom bu wéree sax après alal ji ay at mën na nekk di ko fay ndax alal ju bari dégg nga wala mën na yàqaale léppam dégg nga ni mu amee finalité noonu it la amee askar yoo xam ne dañoo diggu doom feebar bi mooy jug ci lii la wala laa waaye boo ci jógee dana baax am askar yoo xam ne jinne la bu ñëwee da nga xam ne feebar bi jinnee ko def am yoo xam ne nit lañ bu ñëwee da nga xam ne feebar bi liggéey la wala nit a ko def dégg nga wala feebaru médecin la dégg nga si feebaru médecine yi boo xamee si feebaru nit am na askar yoo xam ne da koy rootalaat mu wax la feebaru médecine la wala feebaru fajuk olof nga xam noo ci jugee feebar bi dana am finalité boo xam ne baax na wala boo génnee sarax rek mu wér askar yi dañ koy xibaar léegi nag boo jëlee ñaari askar yi ma tëj big balaa ma woo boo jëlee ñaari askar yi tey ji nga xam ñoom ñaari ñi kenn ku nekk ci sungufam nga xam ko kii nga xam sa malaam nga jël ñoom ñaar ñi mélange ko day explosé waaw bomb la du moy ndax askal yi ñaar ñu góor la askal bi góor la bii góor la xam nga ñaari góor duñ jur dara dëgg la waaw waaye nan moo waral nag ñoom ñaari góor ñi tey boo leen boolee tey du jur day explosé mooy tey lépp luy xañe daf koy dàq léegi tey bu ma jëloon askal bu jigéen comme tey ma jëloon Yunus mi xam ni kii Ayuba mii ma jëloon ko xam ni jigéen la tey ma boolee ko moom nasa mi am na yeneen yoon yuñ ciy dox waaye boobaa duma soxla ñoom ñaar ñi may jël kii malaam déedéet tey bu ma jëlee kii malaam kon kii dama jël malaam ñoom ñaar seen mala waaye mën naa su ma jëloon kii sungufam kii sungufam mooy dox boobaa seen mala yi du dox doo jël mala bi jël sunguf bi léegi boobaa mën nañ cee liggéey jaaro mais jaaro bi si beneen anam lay dox comme lu mel ni kaaraange wala guddal fan wala yu ni mel wala jaaro boo xam ni nit ki day toog di seet di gis mooy jaaro yi nga xam ni tey borom bu ko takkee day jekk saa dara di xew mu mel dañ ko koy dee dégg nga du nit ay wax si noppam de waaye day mel ni lu ko xelmati bu nit ko ñëwee de mu ne yow de yaa ngi doon wax si man nangam moom du ko tey sax fekk loolee day am ba nit ki di yéemu man am naa ci ay yoonu jaaro dégg nga man am naa ci sama benn xarit Omar moom papaam da ko daan def moo xëy na mu déglu ma ndeysaan dinaa leen ko sonn dégg nga ba ma génnelee code bi ma ne ko wér na parce que man nangu naa li nga wax noonu nangu naa parce que askal bi day xibaar bu baax waaye day guddal fan day rey dégg nga moom mii am na nu ñu koy boolee si ginaar boo ko yóbbee ci xorondom da ngay rey waaw waaye askal yi gën a nag dangereux ci wàllum duma bii la moo gën a gaaw duma mooy askal bii ñu naan gis nga kii mooy contraire du kii waaw moo tax askal yi xam naa
bu ñu toppee askal yi vidéo bi dina gën a gudd yaa ngi signal temps yi waaye askal yi dafa doon lu doy waar loo xam ne daanaka buñ ci duggee rek beneen xeetu xam-xam ngay waxtaan dafa yaatu dégg nga léeg-léeg nag nga jël askal nga xool askal yow mi nga moo tax composé tant que xamu askal mënoo ko léegi nga xool askal yi kenn ku nekk ak garabam askal bu nekk ëmb na juróom-ñaar fukki garab est-ce que léegi yow askal bi nga xam nga xool Yuusufa mi xool garab yi mu ëmb léegi nga jël Yuusufa mi ay garabam am na garab yoo xam ne amul sax Sénégal ji dégg nga daal di jël Yuusufa am na garab goo xam ne muy ànd ak boo ko lekkee doo xiif est-ce que boo xiifoon mën nga ko lekk journée bi yëpp maa ngi doon sàkku nag état mu jéemoon a xam garab googu di ko defal soldat yi xam nga ñoom dañuy taxaw bu ñuy dem guerre warul di lekk am na beneen comprimé ñoom bu ñu leen di jox xam ni da ngay nekk journée bi yëpp doo lekk waaye askal bi am na ci garabam goo xam ni boo ko lekkee doo xiif te mooy gën a naturel sax waaw doo xiif comme ñi am ay problème mu poids affaire yooyu tey koo ko ci joxoon mu lekk ko du xiif est-ce que dégg nga kon askal bi lu doy waar la dégg nga tey mën na régime loo nit ci lu gaaw te garab gu doy waar la dégg nga askal bi aadama am na ci garabam goo xam ni tey mën na feeñal sàcc waaye mën na yëkkati buur ba kenn dootu ko daan ndax askalu sens la waaye nag am na ci garab gu am goo xam ni dafa doy waar Mahdi mi garabam bokk na ci garab yoo xam ni tey moom bëggul garab moo tax moom dafa doy waar bëgguma cee développé bëggul garab goo xam ne tey tiimu dara waaw moom bay ay garabam li ci ëpp boo ko uti ci néegu xolondam ngay def waaye nag dafa am garab yoo xam ne boo ko fekkee tey sa xolondam war koo booleeg Mahdi mi jatam dafa gàtt boo ko jàngee rek bal la te askal yi boo ci mokkal jatam mën nga ci tëj mën nga ci ubbi ndax jat gi ni nga mënee darfu noonu nga mënee jalbu dàq ni nga mënee darfu mu ñëw noonu nga mënee jalbu dàq kon jat gi am na noo koy dëppee tey di dagg garabu askal bi boo daggee garab gi te dëpp jat ñi ko man bariwul de mën nga dëpp jat mu tëj leen moo tax kuy jat signal warul di tàggoog sa ndigg da nga war a ut deru signal loolu nag bëgguma cee développé am loo ci def fan yi xam naa gars yi dinañ ne ma li ngay codé bari na waaye daf fekk dama dugg ci xam-xam yu dangereux waaw yii da nga koy jàng sonn ci te ba tey jii damay gis kilifa di ci wax ndeysaan nga xam ni kii yu baree bari am na ci yoo xam ne jànguma ko ci téere ci garab yi waaw am ci yoo xam ne doo ko jàng ci téere yow yaay jël garab yi composé leen ndax ni askal déggu nga dóor mu mel ni ban kon lii lu jar a xam la dégg nga yàlla def ci barke def tawfeex ak xéewal tey bii laa leen fàtte woon may ci nen bii am na yeneen yoon yoo xam ne ni ñu koy bindee boole ko ndinaa ak yami ànd ak nit du ko sangoo du tëjooti foo ko fekk day ubbeeku dégg nga waaw am na noo koy jëlee boole ko garab gu sax ab bërëb boole ko moom def ko fa dana yëkkatee ko bu baax dégg nga waaw dégg nga kon yii lu barkeel la gis nga askal bi mën nga cee taal artiste ba dootu fay askal boobu numéro 16 ma dee kii mën nga cee taal artiste ba dootu fay est-ce que moom Moussa mais mën nga cee taal artiste ba dootu fay am na lii looy jël boole kook ngeen jéggal ma ci wax ji karaw fu sori ci doomi aadama daal di ci wut juróom-ñaar ci yooyee daal koy boole askal bi nit ka bu duma ci wax waaw dégg nga dëgg la waaw yooyu dafa dangereux daal dëgg la waaw yooyu dafa dangereux te am na ndaw loo koy jàngal rek foo rek lay xalaat dëgg la waaw kon askal yaa ngi nii askal yi lu doy waar la waaye seeni xam-xam daal man bu ma gisee nit ki yàpp ci si seet kese damay xam ne xamagul lam ni ndax lam ni boo xamee dëgg sax boo xefee doo ci seetati da nga ciy ñaan rek waaye doo ci seet te doo bindati boo xefee waaw yal na yàlla barkeel def tawfeex ak xéewal li ma kilifa gi waxoon ne ma léegi de yow da ngay bind alxuraan waaye bu njëkk lii laa xam est-ce que wallaay moo gën a gaaw lépp est-ce que dëgg la yàllaa ci def barke nag yàlla moom mooy xool li ko neex mu def ci barke waaw waaye lii génnul ci diini génnul ci diini lépp lu mën a defal dund jullit bi rek te du ci lor génnul ci diini dégg waaw yal na yàlla barke jërëjëf mu ca mos waaw kon mbokk internet yi ñoo ko déggandoo loolu la ñu sëriñ bi baaxee woon tey ci wàllum seet wàllum askal